salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ñu amati mbégte teewaat fii dikkaat ak yéen ci suñu nouvelle vidéo. vidéo tey bi nag dañ koy jëkkil ak jëmm ji ngeen jàkkaar lool di Cheikh Bara Ndiaye ci benn émission boo xam ne ci fan yi ñu passé defoon na ko foofu ci Sénégal 7 émission bi nag li ñu ci gën a interpellé mooy da ci def ay révélation yoo xam ne ni maanaam souligné ci yoo xam ne lu am solo la. danañ leen ko digtal nag ngeen déglu ko di ñaan nag képp koo xam ne jot nga ci vidéo bi nga teewlu ko bu baax a baax li nga xamante ni Cheikh Bara Ndiaye mi ngi koy wax ci recettes yi nga xam ne mi ngi fii ci réewum Sénégal mu wax ci lu bari loo xamante si ni sax ñu bari ñu ci mel ni man xamuñu ne woon Sénégal lu mel ni am na fi loo xam ne nag liggéeyu journaliste yi la woon yaakaar naa ñoo waroon a def ay investigation ci yenn yi leeral ko li nga xam ne moo di askan wi. wante nag donte journaliste Sénégal moom dañoo wàcc li nga xam ne nii moo di seen yoon li nga xam ne moo doonoon seen warteef tey dafa mel ni ci ay ñeneen ñoo xam ne nii fooguñu ko woon ci ñoom démb ñoo ëlbatiku tey maanaam di ñu wax loo xamante si ni kenn yaakaarewu ko woon ci ñoom ku ci mel ni Cheikh Bara Ndiaye mi ñëw doon ay doomi daara maanaam di ñu wax loo xamante si ni bu njëkkoon ci ñiñ daan tudde ay intellectuel ñoom lañ ko daan xaar si ñoom. ñen ñoo daan doon ay intellectuel nag muy ñi nga xam ne dañ daan génn ci yoonu tubaab bi maanaam ci yenn écoles yi ak ci yenn niveau yu kawe yi mu mel ni que nag ñooñu jamono yuñ toll nii moom dafa mel ne carte gi daa albatiku léegi ba ay doomu daara nag ñooy toog di gëstu li nga xam ne mi ngi am ci seenum réew ñëw di ko waxaat seen doomi réew ba tax ñu bari di leen bàyyi xel ci loolu moo tax kon vidéo bi am solo gi mu am solo ñu bëgg àndandoo ak yéen ñu déglu ko benn par benn li nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye mi ngi koy souligner ci biir vidéo bi kon dañuy àndandoo ak yéen kon ñu dem ñu seetaanandoo vidéo bi. am benn produit boo xam ne presque moom la ñuy wax deuxième diamant du monde. muy zircon deuxième diamant du monde. mooy zircon. bague en zircon ak bague en diamant kenn mënu leen xàmmee. te nii àdduna bi dañoo nekk ci toll ci remplacer diamant ci zircon maanaam ñu ngi koy def ci bijouterie yi léegi di ko jéem a valoriser pour mu nekk lii te Sénégal dafa am zircon. lan la ñuy gëm loolu zircon ya lan la si wax. zircon lan lañ ci wax nii mu wër yaatu mooy ay karo lay defar. wërul. déedéet zircon defarul karo. absolument lu muy defar. zircon boo ko amul doo am bombe atomique. c'est vrai. defarul karo xam nga la mooy defar karo. benn produit bu ñuy wax ilminet. am na Sénégal. xoolal bindal sa téléphone. ilminet. am na fi moom. mu ngi fii ci Sénégal mosoo koo dégg. doo ko dégg dañ koy xumtoo. mi ngi fii dugal internet man nag du ma ko Moussa Diop yëru may document mais demal Google. waaw yow ñu may seetaan. waaw man moom jërut waa kii di ma woon tuddati ñoom sama turandoo bi waaw sama turandoo sama rombee jàpp ma naa sama turandoo ma ne ko am sa waaw léegi nag jëru nga sama turandoo man Google laay wax da waxi Google laay wax man jëndewu ma moom Google lay wax léegi dama lay wax defal yow may seetaan bindal ilminet defal i def m non il def m def e def n def i def t def e ilminet waaw xool ko ba xam lan la Cheikh Ousmane kooku wax ñu lan la. Ilmenite est une espèce minérale constituée d'un oxyde de fer et de titane. Titane formule chimique. waaw F benn terme technique F. xawma la titre 3 avec des traces de Mg. Mn et V. Elle peut former des cristaux jusqu'à 25 centimètres de longueur. léegi loolu ngay gis noonu. waaw. am na fi mi ngi fii ci Sénégal. fu mu am. fi ñu jëlee zircon bi. non xam nga léegi pare nga noonu. waaw pare nañ léegi bu ñu paree loolu day gudd mais boo paree demal xool ko ba xam Sénégal am na ko wala am na ko. très bien. bokkut ak zircon dañoo jege mais bokkuñu moom tamit ressource maanaam kii boppam la. matière boppam daal bu nga xam ne ci côté man ma dem nekk titane. dégg nga am na beneen bu ñuy wax locochène. waaw locochène. li nga wax ne am na benn géologue bu. locochène defal LE. defal locochène defal LE. LE. waaw. te de Cheikh Bara. defal uyu. te Cheikh Bara waaw. defal C. def nga C. waaw def nga O. waaw leucocyte. locochine gis nga ko. waaw boo paree nga diir ko moom tamit nga dem xool ba xam Sénégal am na ko wala amu ko. te de professeur. boo ko toppee Sénégal di nga gis sax lu ci ëpp di nga gis ministre yi ko signé ak décret yeeg lu ci bari da nga koy topp foofu da nga koy gisaale.
dégg nga. mais yi fi dox yëpp comme référence. ñu ngi nii. dem xoolal déglu ba ma wax la rek. gis nga. boobu mooy boo xam ne tamit maanaam ci fer la jëm ba tey moom boo boolee locosen ak ki mooy ilménite ak booy jur ilménite alter léegi mooy titane mën na nekk fer dégg nga léegi ilménite gii nag maanaam moom affaire céramique ci la jëm mais soo ko boolee ak locosen moo koy def ak ilménite alter lañ koy wax mooy dem mooy yoog a demaat ci affaire titane quoi titane mooy weñ fer mën na nekk fer mais bu dee ilménite kese céramique la jëm ci carreau lu dëgër rek lépp lu dëgër lu matière boo bëgg mu dëgër ciment nga jël ko lu dëgër comme kii nu mu tuddati ay chaise anglaise carreau yu mel noonu ilménite bii moo koy def léegi pare nga ci ilménite léegi jëlal rutile defal R defal uyu defal T defal I LE waaw ata xoolal boobu Cheikh Ousmane. waaw rutile est une espèce minérale composée de dioxyde de titane de formule benn lii scientifique. Il contient des traces de fer, près de 10% de tantal, de niobium, de chrome, de vanadium. gis nga chrome gis nga vanadium boobu vanadium boobu ci rutile la bokk mooy li ñuy defaree bépp fer boo gis du xuur comme tey kele oto yi xam nga du xumaat boo ko tegoon 100 ans du yàqu vanadium bii moo koy def céramique bi nga tudd sànq bokk na ci composant wu gilet pare-balles léegi nag gis nga boo pare nga dem xool ba xam rutile bi am na Sénégal wala amu fi demal xool waaw am na benn géologue moom bu nekk di am na benn géologue bu nekk di confirmer waaw léegi nag xoolal actuellement defal atapelsique waaw nu ñu koy bindee Cheikh Ba defal A defal ñaari T waaw defal A defaatal P defal U defal L defal G la waaw defal I TE gis nga lii médicament yu bari dañ ciy am surtout médicament buy faj affaire estomac wala ay kii lu mu tuddati ulcère mu ne latent pulgite de moiron activé est une argile qui agit comme un pansement gastro-intestinal mooy li mu doon wax pour léegi demal xool ba xam Sénégal am na ko demal Google man duma ci waxante dara demal Google nga topp ba xam am na ci réew mi am na géologue kañ bu wax ni am na ci réew mi amul ci réew mi bu fi amee lu tax amu fi nangam loolu lépp après nga dem xool soufre waaw lu sonn la comme suuf soo ko bàyyee ci naaj lu yàgg bu ne jëppee tàkk soufre xool ko moo ne moom am na fi demal xool ba xam am na ci réew bi seet bu ma nee am na fi damay daj sama am na fii sama tur laa dañ woon nee ko Google rek yow nee ko Google Google nee na am na fi ko waaw moom day bañ tur léegi jaajëf Cheikh Bara Ndiaye ci leeral yu am solo yi nga xamante si nii yaa ngi koy def lii nga xam ne yaa ngi ciy gindi askan wi ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy topp si vidéo bi nag dañ lay ñaan bu fekkente ne abonné goo ci chaîne bi nga abonné ci te itam nga aimé vidéo bi ndax loolu dina tax vidéo yi di gën di yaatu ndax jamono yuñ toll nii moom Sénégal moo nekk ci yoon woo xam ne dañoo bëgg di yaatal lépp loo xam ne mi ngi xew ci suñu biirum réew te bu njëkkoon ñu ko daan nëbbu tënkuñu ba ñu mën di ko fesal tey nag buñ amee boroom xam-xam yu mel nii ñëw di ñu wax yenn yi di ñu wan yenn yi maanaam di ñu ubbil ay buntu pour ñu mën a dem yaatal suñu gëstu dem xooli lii lan la lii fu mu amee lii maanaam lan mooy njëriñam ak lan la mën a jëriñ réew mi ëllëg loolu am na solo am solo goo xam ne kon war nañ koy yaatal ba ñëpp di si jot ci biir yaatal boobu nag moo tax ñuy ñaan nag ñuy abonné ci chaîne bi di partager vidéo yi ak itam di aimer vidéo yi moo xam vidéo yi la ak yëpp vidéo yu mel nii rek ndax loolu dinay tax algorithme YouTube yi di ko gën di tisaare muy gën di yaatu di dem ci ñeneen ba kenn ak keneen mën cee jot Cheikh Bara Ndiaye kon dañuy àndandoo ak waa yow ba léegi ñu gën a continuer waat. léegi soo ko dollee nag léegi nii ma la wax gis nga doog a ñëw ci zircon zircon dafa am matière première am standard mooy deuxième matière bi am lu ñuy wax nu ñu ko tuddati waay MCZS lañ koy wooyee MCZS dañ ko daan tuur parce que xamuñu woon lu ñu koy doyee chinois yi léegi dañ ko soxla dañ koy jënd moom itam ci matière bi la bokk maanaam jëmmi zircon rek dañ koy jël ñetti matière yoo xam ne bokkuñu dégg nga léegi nga dolli ci nag li nga daan dégg nag yow mooy li nga ay feeru falaameek or ak
phosphate ak. est-ce que xam nga Sénégal ñun man damay toog ba mu yàgg nga ne lu tax ñun ñu tabax kër muy cher. mboolem matière yi ma la wax fii ay illuminette. Locosen ay nu mu tuddati waaye. Cliquer xaw nu mu tuddati. déedéet du calcaire. lan ci. calcaire boo ko booleeg argile li muy jur mooy loolu mooy defar ciment mooy matière première ba. calcaire ngay jël dañoo am calcaire am argile calcaire mooy boo jëlee kii def ko nii. mooy suuf mooy xeeru nooy yooyu nga xam ne boo nee nii rek mu yàqu loolooy calcaire. dafa am beneen ban bu ñuy wax argile. argile ak calcaire moom mooy matière première du ciment moo tax nga gis fii Dangote ñëw. ciment des Sahel ñëw Sococim ñëw parce que fii dafa am matière première du ciment léegi ab dëkk nan lay amee fer boo xamante ne maanaam rutile la. day nekk fer. jël ilmenite boo ko booleeg Locosen day nekk maanaam ilmenite alter nekk fer titane nga jël fer bii ñu am matière première ciment. léegi dëkk am xeer léegi ab dëkk bu amee xeer am ciment am suuf soo xam ne dafa baax tey yow bu ma la joxoon butéel bii ne la suul ko Mali boo métul da nga wuti machine. il faut nga wut machine doo ko mën a gas pour suul butéel bi Sénégal yow kër gi yëpp boo ko bàyyee benn bàyyi peel mu gasal la ko ak loxoom. doo jël machine léegi ñun lan la ñuy def ci ab bâtiment day tabax kër yoo xam ne ay kër li gën a cher tey mooy kër. te matière première yëpp mi ngi fii. ok léegi nag suñu jafe-jafe. mooy lan mooy bu ñu ñëwee naan jamaa di par exemple lii lépp maanaam lu tax mu ne fi te yëguñ ko wala bu fekkee am na fi lu tax yëguñ ko ana nu muy jaar bay génn fuñ maanaam est-ce que xam nga ne am na lu daw yaram. mooy lan. terminal minéral ya fu mu nekk moolkat mooy tey Sénégal dañ naan la non ressources yi fa am amul njëriñ te dañoo am terminal minéral yi maanaam ci moolkat dafa am benn place boo xam ne ay mine doom moo fay jaar di génn loolu tax ñu koy wax terminal minéral yi est-ce que xam nga ne pooru Ndaayaan bii port terminal minéral ya la bu Ndaayaan bii waaw dañ ko defar ba gën a mucc ay pour ñu mën di gën a tibb di yóbbu kooku xalaat na suñ ko falu dinañ aaye tibb ah te tibb bi yomb. waaw léegi terminal minéral yooyu même moolkat boobu mooy terminal céréales yi maanaam fi ngay taxaw maanaam da ngay gis saako yii di wàcc nekk ay dugub ceeb maanaam lu ñuy lekk daal ay wan lu ñuy coob rek di dugg si ci réew mi li mën a jëriñ doomu aadama di génn réew mi nga xam ne waa réew mi bàyyi leen sax ñu bay pour mën a dunde dañuy lànk ne du ngeen bay te moo ne dañoo diggoon ne war nañu mën a bay di dundee. du am ci àdduna. lu tax fi léegi ñoom Macky Sall ngi yor réew mi changé wuñ franc CFA bi yoruñu waat ji di ñot ci duñ bay dunde parce que boo dee bay di dunde da ngay tàmbalee maanaam dem ci li ñuy wax politique industrielle maanaam da ngay tàmbali mën a am loo dul soxla ci bitti. Sénégal booy dëkk boo xam ne amul lenn lu muy produire loo xam ne da koy jaay àdduna bi amul. ok Cheikh dégg nga léegi xam nga ma wax la benn affaire. terre bii waaw terre bi lu tax fii fan yii nag dégg naa ñu ne dañ koy yéegal. dinañ daw lu tax du daw bu minuit. xëy na raison de sécurité la. nit ñi dañ dul tukki ba minuit. Sénégal dañuy tukki péage bi lu tax muy dem ba muy def 24 heures sur 24 te terre bi def 24 heures sur 24 te ñaar ñëpp di wut xaalis. te terre bi sax moom di perte te péage bi di gañ. lu tax saa boo duggee ci terre bi yaa ngi gis benn train boo xam ne kenn du fa jaar terrain boobu moo dem Jogo moo dem ICS bii moo dem Taïba dégg nga ca OCS la xaw ma seen kii boobu. non CCO moo nekk ca Jogo léegi ña nga kii ba ña nga lompul fa la ñuy tàmbalee installé wu. CCO mooy grande côte opération. ñoom ñooy jaay TTI mi ngi nekk yaakaar naa Tanzanie la nekk defe naa. foofa la ñuy dem di jaay seen fa la moom la ñu signal contrat. gis nga terre bi. train boobu ngay gis 24 heures sur 24 da daan jëlee CCO ak ICS di dem ca kii ba port ba Molkat. bu ñu demee Molkat foofu la daan dem di yóbbu léegi nag terre bi dafa ñëw dend ak moom état Sénégal dafa defar terre bi dafa ñëw dend ak moom. nga xam ne da ngay dugg ci terre bi seen ko nii muy daw léegi ñoom bu ñu déparé bëccëg di dawal terre bi daw wóorul raison de sécurité bu terre bi dawee ba 22 heures day taxaw ñoom ñu daw ci guddi gi waaw guddi doomu la ñuy départ léegi dem terminal minéral yi guddi suñ demee ba 5 heures du matin ñoom ñooy taxaw terre bi départ
fan yii gis nga pause nañ parce que dañuy dem fête fin d'année. da ngay gis père bi mën nañu ko yëgalaat ne leen 3 heures la ñuy dem fekk bee gaaree la ñaari train ñoo dul mën a rombati loolu rek la. Sénégal réew bi ci boppam boo bëggee dégg dëgg dañoo waxut dëgg li fi ne ñun waruñoo am problème boo ci dollee pétrole maanaam Sénégal lépp ay meññat voilà ñun amuñu benn problème léegi ñun nan lañ def ba nga xam ne maanaam ñun léegi problème bi mooy lépp dañ koy defar yéegal ci train bi yow sax doo ko yëg parce que soo taxawee di jéem a xam dara di dénoncer li lay déglu loolu lay déglu boo ci juumee mandat de dépôt xam nga ñu ciy dëgg maa ngi nii di wax di sori gan maa ngi nii di wax ci sama dëkk loo xam ne gis naa ko Google topp naa ko Google ñemee mu koo jox Sénégalais yi ñu bokk ko discuter damay soli gan parce que ñu ngi ne tekk di la déglu boo génn rek ñu ne division poste nouvelle diffamation nangam dóor la mandat de dépôt xam nga lañ ci bëgg ñëpp ragal cee wax kenn du wax ñu téye bagage yi di waxal mel ni ressources yooyu Sénégalais yi moomuñ ko te moo ne am na fu ñu bind ne ressources yi dafa war a dem ci peuple xam nga li muy wax ni li koy firndeel mooy ñun Sénégal yàlla wàccoon ak ñun prise de conscience bi ma gis nag jeunesse bi def ko gis nga Ndiassé dama gis jeunesse bi léegi ñuy topp mbirum pétrole topp mbirum zircon maanaam lii nga xamante ne mooy ressources yi nga am Sénégal li tax Sénégal yi bëgg rupture mooy dañoo gis tubaab bi ñëw di ci tànk di yóbbu li Poutine waxoon ne boo bëggee rey France jar nga koy dóor ay nucléaire jaru leen seppil loxo France ci Afrique France dee kon ñun Sénégal yàlla wàccoon ak ñun te je pense que responsabilité tout le monde la ñëpp dañu war a jël seen responsabilité ci lii parce que mënuñoo dëkk ci nekk ñi ñu ndóol ba pare ak richesse bii ñu am pétrole am or am zircon li gën a jafe sax seex bi li mu ko muy lithium li gën a jafe moo tax ñu am courant ni Sénégal am na ko kon je pense que parti boobu loolu noonu war nañ ci éveil de conscience yee jeunesse bi bu baax yee mag ñi yee ndaw ñi ñu xam ne ndaw ñu bëri waratuñoo génn Sénégal sax da dem bitim réew dañoo war a toog xeex li ñuy xeex fii am rupture am njiitu réew mu sincère parce que gis nga tey li ñu manqué ñun Cheikh Ousmane ñun richesse manqué wuñu nous avons de mauvais dirigeants Afrique pour seen problème pour ñu développer mooy amuñu jafe-jafe ndax yàlla wàccoon ak ñun lépp li ñu jox ci suuf si mën nañ cee tedd waaye nous avons de mauvais dirigeants te loolu mooy problème bi nag pour ñu am rupture nag yaakaar naa ne aller de l'avant comme ni ko Cheikh Bara waxee foog ñu am njiitu réew mu jub bu mën a teg réew mi ci yoon voilà jëf Cheikh Bara Ndiaye ci leeral yu am solo yi nga xamante se ni def na ko mu mel ni ki nag ñoo ko déggandoo li nga xam ne kii di Cheikh Bara souligné ne ko comme niñ ko waxe woon ci suñu ndorteelu vidéo yaakaar naa lépp jot ngeen ci loo xamante se ni bari na ñoo xam ne mën nañ ne ñu ngi koy dégg wala boog Cheikh Bara Ndiaye lañ koy njëkk a dégg ndax kenn xamul woon ne lu mel ni am na ci réew mi comme li nga xam ne wax nañ ko ci biir waxtaan bi rek muy Sénégal lan moo tax tabax di fi seer lan moo tax it yenn yi di jafe ci réew mi te maanaam fii lay jóge ci dëkk bi maanaam fii lañ ñore fii lañ ko liggéeyee ba pare nag mu gën a seere fii ci réew mi loolu nag nekk na loo xamante si ni yaakaar naa bu fekkonte ne am nañ ay njiit yu baax yoo xam ne ñi ngi taxaw seenu askan niñ ko war a taxawoo kon gëm naa ne Sénégal warul woon a mën a nekk ci étape bi nga xamante si ni ci la nekk jamono yuñ toll yi moo tax kon dañuy ñaan yàlla ëllëg ñi nga xam ne ñoo fi war a ñëw ëllëg war a jiite li nga xam ne mooy réewum Sénégal suñ borom def ci ñoom maanaam tawhid bañ nekk ay nit yoo xamante si ni seen réew kese moo leen di ñor te yaakaar jooju yaakaar naa am nañ ko ci kii di président Ousmane Sonko yàlla na yàlla mortali te yaakaar bañ a tas ci moom kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi ko doon ànd ak ñun ñu dalaloon tey kii di Cheikh Bara Ndiaye ci vidéo bi nga xam ne mi ngi ko def woon foofu ci Sénégal 7 di leen jox dig daje ëllëg ba beneen yoon incha allah.